A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alors, je vais faire aujourd'hui une vidéo. Je vais la faire en wolof, puis en français. Alors, je vais commencer donc par la première partie en wolof. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim tasliman. Mbokki YouTube yi maa ngi leen di nuyu, mbokki auditeurs yi maa ngi leen di nuyu. Man Tafsir Bassirou Ndiaye maa dellu soit fii pour defal leen benn waxtaan ci turu yàlla bu ñuy wax istighfar. waaw istighfar nag waxtaanoon naa ci naka la ma yàlla joxe woon secret istighfar boobu ci vidéo bu njëkk ba may nettali ne dañ ma ko joxoon ci gént ci limu 1947 nañ ma ñu wax ma ne nang wooñu ci numéro bii waaw ci numéro 1947 bi comme ni ma ko waxoon ma yaakaaroon ne secret bi secret rawxaan la boo xam ne xanaa su ma wootee ci téléphone sax rawxaan bi ne ma wuyu waaye nag mbir bi après mbir mi mujjul demee noonu waaye nag bi ma toogee ba lu mot presque fukki at ci la sama benn xaritu sëriñ ñëw seet si ma fekk ma Thiès ci la ma wax ne ndax Njaay ndax yow mos ngaa liggéey li mu istighfar ci mos ngaa liggéey istighfar ci li mu 1947 voilà ci boobu laa xam ne nag yàlla nag lam ma waxoon nag mu ngi doog a ñëw donc kooku nga xam ne loolu moo wane ne istighfar ci boppam mbiru yàlla la secret yàlla la bu wér. léegi nag tey dama fas yéene indi benn secret istighfar zikr boo xam ne dañ koy def mu doon zikr boo xam ne zikr bu gaaw la ci faj aajo ci kattanu yàlla waaye nag ñu xam ne itam maanaam zikr ak yeneen mbir yi maanaam zikr ak ay xaatir yëpp loolu aussi dafa doon loo xam ne nii yàlla ci boppam moo koy barkeel moo koy nangu te nit ki ñaare dafay am condition yoo xam ne ci condition yooyu la koy yàlla nangule waaw kon nag léegi ñu ñëw ci secret istighfar bi nga xamante ne moom laa nar a joxe fii secret istighfar boobu maanaam zikr la dañ koy zikr ci limu 1947 dañ koy zikr ci limu 1947 waaye nag mbir mi lenn la alors yoon bii muy secret sama yoon boo xam ne dañ koy def muy secret lim boo xam ne dañ koy def secret boobu ci istighfar léegi dama koy liggéey ci ñaari tur laa koy liggéey ñaari tur yi mooy dama koy liggéey ci wadduudu tur yàlla bu ñuy wax wadduud nga xam ne limam 20 la ak itam ci beneen tur yàlla bi nga xam ne moom la ñuy wax Qayyum bi nga xam ne 156 la ci limam lim bi 156 la léegi nag wadduud bi nga xam ne 20 la dañ koy daal di multiplier par 100 léegi dañ koy multiplier par 100 bu ko defee wadduud bi day doon 2000 dégg nga ñu daal di indi Qayyum bi 156 waaw parce que wadduud bi dafa doon tur yàlla boo xam ne tur yàlla la bu gaaw ci faj aajo Qayyum bi itam doon tur yàlla boo xam ne bu barkeel la boo xam ne gaaw na lool ci faj aajo léegi boo ko calculer day doon 2156 kon nag léegi da ngay def yaa Qayyumu 2156 ngay def waaw da ngay def waaw dama ne kii ngay def istighfar bi ngay def astaghfirullah kon moom ngay def 2156 waaw boo defee astaghfirullah 2156 waaw boo ko seetloo kii dalay jox itam secret tur yàlla bu ñuy wax waxaab dégg nga day def tur yàlla dalay jox secret tur yàlla bi nga xam ne mooy waxaab ba bi di 2 alif bi di 1 ha bi di 5 waa bi di 6 muy 2156 waaw damay reprendre parce que fii dafa am ay kii trop ci xale yi xam naa jooyu xale yeeg yooyu xam naa loolu moo tax ma xaw a jaxasoo waaw kon léegi istighfar bi
moom ngay def 1947 fois istighfar bi moom ngay def 1947 astaghfirullah kon kooku mooy secret téléphone bi kooku mooy téléphoné bii ngay téléphoné yàlla boo téléphoné yàlla fii ci 1947 mu toog di lay déglu léegi nag nga dar di indi yaa wahaabu 2156 kii bu ko defee lu mot ñetti fan wala juróom-ñaari fan nga ñaan ci sa aajo incha allah ci lu gaaw yàlla mën na la fajal sa aajo kon nag mbokk yi bu li passé nag dafa am na beneen yoon boo xam ne moo gën a simple moo gën a gaaw baax na yoon boobu it baax na parce que bii yoon bu baax la macha allah bu yéeme la waaw kii laay wax la voix bassyrienne donc sama tur parce que sama secret bopp la waaw la voix bassyrienne kii mooy la voix bassyrienne de l'istighfar léegi ñu ñëw nag ci benn secret boo xam ne itam ci la ci bokk na ci li nga xam ne yàlla daf ma ko xamal kooku ba tey ci secret istighfar la waaye secret istighfar boobu daanaka xaatim la secret bi xaatim la xaatim boobu nag day ànd ak sarax bu ñu génnee moom ngay def nga sangoo ko incha allah aajo bu ci bugg yàlla def koy faj ci kantanam kon tam boobu am na amul du am wird du am ci secret xaatim la rek xaatim boobu ngay def nga dugal ci biir li nga xam ne moom nga bëgg nga génne sarax bi incha allah boo ko sangoo rek yàlla incha allah dana faj sa aajo incha allah waaw man Tafsir Bassirou Ndiaye yaakaar naa ñu bëri xam nañ ma am na nag ñu ma xamul waaye nag itam ñu xam ne man bokkuma ci ñiy caaxaan ak ñiy fenn ak ñi nga xam ne dañuy kàcc nekk ci YouTube maanaam di lekk alal nit ñi man lépp lu ma xamante ak yow rek day wér day doon lu wér loo xam ne incha allah du deñ soit nag man ma faj aajo ñëpp xam ne man faj naa aajo su ma mënta faj aajo itam ñoo xam ne yàlla ko dogal man noonu lay liggéeyee te itam ci kantanu yàlla ñi ma xam nañ ne aajo yu bëri muy ay wàllu feebar ak ay aajo yeneen aajo yi yàlla dinañ ma ciy defal sutura kon nag Tafsir Bassirou Ndiaye ba léegi itam képp koo xam ne itam dangaa soxla Tafsir Bassirou Ndiaye mën nga koo woo ci 77 507 30 79 77 507 30 79 Tafsir Bassirou Ndiaye nag mën nga koo fekk Thiès comme mën nga koo fekk Bambey léegi nag ma ñëw ci version français bi chers auditeurs dans YouTube je vous salue très bien. Alors, j'ai fait passer une première vidéo sur l'istighfar. J'ai parlé des origines de cet istighfar, c'est-à-dire comment j'ai reçu donc l'istighfar, ce secret de l'istighfar à travers un rêve. Et j'ai expliqué beaucoup de choses donc autour de l'istighfar. Alors maintenant, nous allons parler d'un autre secret de l'istighfar. Ici, maintenant, c'est le zikr de l'istighfar à travers ce qu'on appelle la voix bassyrienne. Alors, cette voix bassyrienne, donc je lui ai donné mon nom, Bassirou. Donc, ça vient de Bassirou qui est mon nom. La voix bassyrienne est une excellente voix dans l'utilisation de l'istighfar pour réaliser des vœux dans des conditions extraordinaires, supplées de bon Dieu. Mais il faut également retenir que c'est Allah qui accorde les prières. C'est Allah qui accorde les prières selon des conditions bien précises. Et lorsque le zakir respecte ces conditions, il est possible, bien sûr, qu'Allah lui accorde ses vœux. Alors, comment se fait la voix bassyrienne? Alors, la voix bassyrienne, à travers l'istighfar, c'est quoi? Alors maintenant, ce zikr donc, a été donc réalisé à partir du nom d'Allah qui est Wadoud, qui est égal à 20. Donc là, vous savez, ici, Wadoud qui est égal à 20, donc le poids mystique de Wadoud c'est 20, qu'on va multiplier par 100, ce qui va donner 2000. Et à travers, plus maintenant, le nom de Qayyum. Qayyum aussi qui est un excellent nom divin, à travers lequel Allah réalise les vœux de celui qui le prie. C'est comme également Wadoud. Donc, c'est deux noms d'Allah très excellents dans la prière, dans le zikr. Alors, donc, vous voyez bien, donc, de 20 qui est Wadoud, on multiplie par 100, ça fait 2000, et on ajoute le poids mystique de Qayyum qui est 156. Un nom d'Allah très excellent, par lequel également Allah m'a dit des choses extraordinaires. Et voilà pourquoi également, c'est la raison d'être de ce zikr. Vous voyez, donc vous voyez, c'est 2000 Wadoud multiplié par 100, ça fait 2000.
plus Qayoum 156, ça fait 2156. Alors maintenant, 2156, je dis bien. Si vous voyez également 2156, ça renvoie à Wahhab, au nom divin d'Allah qui est Wahhab, le donateur. Donc si vous écrivez Wahhab, vous voyez ici le bas, ça fait 2, le alif c'est 1, le ha c'est 5 et le waw c'est 6, ça fait 2156. Vous voyez bien. Alors maintenant, pour faire ce zikr, il va falloir faire le istighfar. Il faut faire donc le istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, 1947. Et après, maintenant, vous allez faire le zikr de Ya Wahhabou, 2156. Ça, on le fait pendant 3 jours ou au maximum dans 7 jours. Alors, à l'issue de cette période, Inch'Allah, il est possible que la personne qui prie, donc, voit son vœu exaucé par la grâce d'Allah. Hormis maintenant les conditions que nous avons données, puisque également l'agrément des prières et du zikr dépend de certaines conditions que j'ai énumérées donc au début. Donc là, vraiment, si le croyant satisfait certaines conditions demandées par Dieu, là, il est évident que les prières du croyant soient exaucées par Allah. Maintenant, il y a également un autre secret de l'istighfar. Maintenant, cette fois-ci, ce secret, ce n'est pas un zikr, mais c'est un khatim. Et dans le khatim, la personne va donc y mettre le vœu et il va faire un lavage et après, il va faire de l'aumône. Après, il fait de l'aumône. Donc après cela, Inch'Allah, la demande de la personne, Inch'Allah, sera donc agréée par Dieu. C'est une voie très simple, très rapide et également qui vient d'Allah. Parce que moi, généralement, tout ce que je dis, ces secrets que je dis, généralement, ce sont des secrets qui viennent de Dieu, qui viennent d'Allah et qui me sont donnés à travers le verbe. Comme vous voyez, comme je l'ai fait à travers mon triangle, le triangle de base. Ce triangle-là qui est extraordinaire, inimaginable, que l'intelligence humaine ne peut créer. Et voilà pourquoi j'ai dit durant cette vidéo que toute personne qui me demande, je lui donne 1000 ans, 1000 ans, cette personne, toute personne qui me nie, qui me demande, ou bien qui n'est pas convaincu de la divinité et de la sacralité de ce triangle, et qui pense que je n'ai pas reçu ce triangle à travers un rêve, je dis cette personne et n'importe qui avec qui il peut s'associer, je leur donne 1000 ans pour faire un triangle pareil au triangle de base. Et je sais que jamais ils ne réussiront. Parce que ça vient d'Allah, le Tout-Puissant. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bon, attends, j'ai oublié également de donner, j'ai oublié avant donc de terminer, j'ai oublié de donner donc le numéro de mon téléphone pour ceux qui auront besoin de moi. Donc mon numéro de téléphone c'est le 77 507 30 79, 77 507 30 79. Donc l'indicatif c'est 221, donc je suis marabout sénégalais. Pour me retrouver, soit on me trouve à Thiès ou bien on me trouve à Bambey. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine vidéo.